allo waaw mbokk yi dafa mel ne sang bi ñu doon xaar mu ngi ci yoon bu fekkee ne sax yegsiwul ba noppi doomi yaay Fatima bi doomi borom bàmmeel bi mu ngi di ñu jàkkaarlool ci buntu bi wax nañ ne actuellement presque artistes yi nga xam ne ñoo war a def programme bi ñoom ñëpp yegsi nañu sang bi rek lañ doon xaar ngir ñu tàmbali soxna si. wallaay macha allah ñi ngi doon xaar ki nga xam ne rek moom mooy ki waral guddi gi tey ñu fàttali rek ne tey ñu ngi def édition spéciale sargal kenn bëggul ci liggéey bu rafet bi ci liggéey bu mucc ayib bi macha allah naaxu yaay Fatima yi sëtu yaay Fatima yi nekkoon ak histoire bi duñu bàyyi mu jàll. histoire bi dafay bokk ci li nga xam ne dañ koy bind macha allah te koy kenn bëggul nekk na koo xam ne kenn dootu ko présenté ci mim réew. déedéet. nekkul faj gi nga xam ne sax moom mooy identité mais social bi nga xam ne mi ngi koy def. ak jàppale jeunes yi nga xam ne mi ngi leen di jàppale tubarkalla macha allah ak ni mu nekkee bàyyi daara. yaatal soxna Ndeye Faye. wallaay kon kenn bëggul doonatul ku ñuy présenté daal ci mim réew. wallaay dëgg la nga wax lu am solo waaye nag nit ku nekk rek ka ngay roy wala nga bëgg ko dafay refléter say mbir ci fànn yëpp. dëgg la. ba tax na rek dañ koy ñaanal yàlla na àggale sagom mu nekk ndaw nekk ka nga xamante ne rek mu nekk si buntu àddunam waaye lépp rek saa su ne si social lay yëngu si jëf lu baax waaye yàlla may ko xam-xam te doxew ko waxew ko ngir roy rek soppeem xaritam léppam di sëñ Moustapha Sy almaktum yàlla na fi yàgg te wér sunu bàyyi tedd boobu bàyyu capitaine waaye tàccu leen loolu waaye bàyyu capitaine tàccu leen loolu kenn du moom borom xam-xam bi ndeysaan kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy bés bi daf ko mérité koo xam ne du tëdd mukk te jàppalewul lu jege téeméeri doomi aadama ci tund téeméeri doomi aadama ci faj kooku bu xewlee ñëpp war a bàyyi seen yitte ñëw rawatina weeru koor bi nga surtout nag ci weeru koor bi waaw lépp lu mu doon def ci social da koy yokk ma ngi ci xaru tabaski ya mi ngi ci ndogu yi waaw mi ngi ci ceeb yi waaw mi ngi ci dëwlin mi ngi ci enveloppe yi bàyyiwul dara alay ci rasulillahi kenn du yéen macha allah am na solo frère waaw li ñuy wax rek mooy ki nga xam ne mooy kenn bëggul waaw nekk koo xamante ne aussi Ndeye Faye day xale lool tubarkalla dëgg la ma ne ko âge yi dafa tuuti te jëf ji bari lool dëgg la macha allah ndax tey am na fi ñoo xam ne ñi ngi nekk ay fajkat fii ci réew mi nekk ay mara en plus de 70 ans te amuñu li nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy kenn bëggul am dëgg la mooy li ma wax sànq rek am na yoo xam ne c'est pas donné à n'importe qui dëgg la kon bu la ko yàlla joxee rek tubarkalla da nga koy téye ak sa fukki loxo ak juróom dëgg la ayca dafa mel ne sang bi yegsi na kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yegsi na si Malick Alpha Mayoro Ali Boy Michel laa ilaaha illallah gaynde njolloor yegsi na naar Fanta Wele Nabou Ndiaye en tout cas xam ngeen ne ki xewle nii moom mooy ambassadeur u Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ci gox bi ndax waa gox bi ñëpp génn nañu tey boo génnee ci biti yaa ngi fekk buntu bi mu fees del ndax ñoom ñëpp ay soppe kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy la ñu xoolal xale yaa nga ca biti attention léegi mu dugg si ay ca seen mbokk ngi noonu seen xarit a ngi noonu waaw gaa yi ngi ñëw nànk dugg si délégation yi mu ànd mais xoolal mu hôtesse yi li ñu civilisé xoolal mu hôtesse yi yongo ma teg ci macha allah dox nànk wax nànk organisation bu exceptionnelle laa gis tey ah xale yu am jom macha allah délégation yaa ngi ñëw dinañ ñëw léegi ci kanam ci délégation yi balaa ñuy ñëw ci prestation yi waaye kenn bëggul liñ doon xaar wàcc na ak cortège am hôtesse yaa ngi noonu dar ko garde corps yi dar ko mu nekk nag bés bu ñu sécurisé xam nga ci biti nag fi mu toll nii sunu caméraman yi ñoo nga fa fas yéene koo jël yéen ñi nekk ci biir tente bi ngeen mën ko seetaan en direct ci écran yi mu ngi noonu waaye tàccu leen ma lii waaye kenn bëgg la ngi noonu oh quelle belle image mu ngi noonu di wàcc ci otoom Seydou dugg si si bâche bi jàmbaar yi Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy baa ngi noonu si Malick xam ngeen ne kii nëbbatuwul xam ngeen ne kii nëbbatuwul waaw man nag samay bët daa xaw a sant Gueye xaw ma nag ana ñu sant Gueye seen loxo ca kaw ma xool ma tooñ la wala baal ma dégg nga waaw dafa mel ne mu ngi wàcc noonu cortège bi la
waaye régie bu ñu mënee may élément yooyu ñu xool kenn bëggul waaw waaw cëy waaye maa kontaan ci yéen waa régie wallaay kontaan naa ci yéen macha allah liggéey bi rafet na. liggéey bi nice na di ndokkale waat rek surtout yaay Fatima yi. ndokkale leen bu baax ndax nag bés bi li muy rëy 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 ñoom ñoo ko assuré. dëgg la macha allah lii moom nee naa waaw kumba day yokk ngóora. aha macha allah yal na yàlla bàyyi ñoom moom. amin waay amin incha allah waaw kay bés bi ñëpp doon xaar yegg si na xarit am di jàmm soppe ñëpp ñëw teewe ko ñëpp ñëw nañu teewee ko ngir borom bés bi moo waral lii nag toog di kenn bëggul kenn bëggul sa bas ndeysaan est-ce que xam nga ne surprise bu nekk mën na am ci bés bi tey surtout yaay Fatima yi tey seen yaram dafa tàng. ñu ngi noonu delluwaat cosaan cosaan def démb xam nga lii fàttali na ma lébu yi waaw waaw fàttali na ma tamit sunu maamu séeréer yi xaw ma ana séeréer si wallaay ndeysaan. waaye di ngeen gis seen bopp ndeysaan ci jotaay bi tey ñu maamu ci couleur yi tubaab ñu ngi noonu démb la ñuy indiwaat Macha Allah. cosaan kon nag waa régie attention dafa mel ne kenn bëggul yegg si na kenn bëggul yegg si na jug leen taxaw ca kaw a kaw a kaw a kaw kenn bëggul yegg si na ayca yëkkatil ma son bi son bi na jóg son bi na jóg. son bi yëkkati ko ca kaw taala al badru alayna ñu dalal ko macha allah. jàmbaari Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy Bangoog waaw ñu sotti potu yalwaan ñi def leen salaire. kii mooy soppay sëtu yaay Fatima yi mu ngi noonu wallaay ndeysaan. di jàppale jigéen jàppale jigéen. ndaw li xam valeur te nekk ci valeur saa su nekk mu ngoo kenn bëggul bu Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha nit ku baax ki yëgu si wàllub social saa su ne di jàppale bépp doomu aadama mu ngi noonu kon nag mbokk yi dama bëgg encore une fois ñu tàccul ma kenn bëggul bu Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy ba waa Kaolack di ko dégg wallaay macha allah. ndeysaan voilà merci beaucoup jërëjëf régie merci beaucoup Régie. Aïcha merci beaucoup régie jërëjëf ki ñu doon xaar nag mujj na yegg si ki ñu doon xaar egsi na. jàmbaar yi Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy bi wallaay ndeysaan. ki nga xam ne fierté lay am saa su ne buy tudd kilifaam nee naa la ci suba waaw ñaar rek ñoo ko teree nelaw muy kan ak kan kenn ki mooy way juram wallaay. sunu yaay mooy yaay Fatima ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax doomu borom bàmmeel bi kenn ki nag mooy kan moo ñu booleeg moom bari nañu toog fii moo leen booleeg moom dëgg la kooku mooy Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy wallaay ndeysaan. baayu capitaine sunu waajur bu baax bi yàlla na fi yàgg te wér borom Amiin. xam-xam bi amiin yaa rabbi. nee naa la bi ñëpp ragalee waaw mu mel ne tudd Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy ci penc crime la moom daf ne bu fekkee ne feeñal cofeel mooy tax a ñàkk bakkan man jaay naa sama bakkan képp koo xamante ne nii bëggoo Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha wallaay ndeysaan. macha allah. xam ngeen kon moom ragalul déedéet jamono rek moo toll ne nit am na fuy turam di yegg il faut nga wut élément de sécurité dëgg la waaye du ñii ñoo koy sécuriser wallaay ndeysaan. ndaxte kilifaam képp kuy njabootam fa mu toog lay toog di la sécuriser dëgg la li may wax yaakaar naa yéen ñi ci tante bi war ngeen ko mën a seedee dëgg la. sëtu yaay Fatima yi mooy jigéen yu tedd yi ngeen di gis ndeysaan. xale yu am jëm ñoo organiser programme bi wax naa la sànq ci kaw kër kenn bëggul bu Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha daara moo fa am daara alxuraan wallaay ndeysaan. soxna yëpp di jàng seen diine ñii ngeen gis ak seen sañse koo ci fëgg xam na li ko war wallaay. ci diineem dëgg la xam na li ko war ci këram dëgg la xam na li ko war ci pas-pasam dëgg la dañuy ñëw nag ci programme bi ndaxte tey du programme am sunu programme la ñun soppe yi ñooy diriger. moom nee na benn programme la am wallaay. mooy le 10 juin muy bésu di bésu kilifaam kilifaam bu di baax. sunu kilifa Macha muy Allah. Cheikh Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy macha Si Malick. allah. kon nag sunu bés bii ah nee nañ ko du yomb moo tax ñu defal ko sélection wallaay. comme que nitu jamono la
ñu fexe ba fépp foo xamante ni nii këru diine nga mu am ku la représenté Baye Fall yaa ngi fi suñu kër maam Limaamu Laay mu ngi fi ah suñu kër gu tedd ga ci waawoon ñoom tamit ñu ngi fi nabiyen yi ñu ngi fi ñoom ñëpp di ngeen leen gis ci programme bi ma bëgg nag en premier lieu nga waxal ma rek tuuti ci ñi njëkk a ñëw ci prestation yi gannaaw Pape Alioune Ndoye bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha nga xam ne moo koy ubbi bu ñu paree ci moom sunu mbokk mi nga xamante ne nii moom nabiyen la tur bi Ibrahima Ndiaye nabiyen Ceeskaay benn dëkk ñaari gaar moom moo ci topp bu ñu noppee dem sunu kër Baye Laay seeti kan Ndey Soirée Laay moom tamit moo ci topp bu ñu noppee nag soog a dalal nag Ami Collé Dieng inshallah wëllëre kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha macha allah bu ñu noppee ci Ami Collé Dieng dinañu dalal nag sunu firxa bi nga xam ne wax naa ne cet orchestre fait partie des orchestres pairs laay wax parce que orchestre góor la waaye du ma doon wax naan firxa mère de la musique afro-arabe ñoom ci la ñu bokk muy Samsu Fanil Mourchidine moo bëgg ngeen tàccu leen bu baax mais frérot waaw bëggoon naa nag bala ñoo door li nga xam ne mooy programme bi ñu def benn 1 minute de silence pour sunu yaay Fatima ak sunu baay bu baax ba tubarkalla may ñaan ñëpp jug taxaw ñu sargal sunu yaay Fatima defal ko 1 minute de silence jar na ko de moo ko liggéey jar na ko de naa la liw bi ngelaw lee ñu ngi jar na ko de 1 minute de silence pour sunu yaay maman Fatima ku nekk fa nga taxaw rek jàngal ko Fatiha benn xulwa ak salaatul fatihi def ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk leeram fa mu tëdd tatam dooleel ndawam lii bismillah jërë ngeen jëf yal na yàlla nangu ñaan ñu tàmbali ak Pape Alioune Ndoye comme ni kenn bëggul xewee ci jamonoom waaye Pape Alioune Ndoye dafa xew ci jamonoom dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax mu yegg sur scène Pape Alioune Ndoye bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy mu def prestation sama yaay sa doom moo lay wayal di la wayal ndax sa joono yoo daj ci ñoon ba ñuy ndaw ba tey sama yaay sama yaay sama yaay sama yaay sa doom moo lay wayal di la wayal ndax sa joono yoo daj ci ñoon ba ñuy ndaw ba tey masuma neex ngay sonn lool yow sama yaay di dañee kër ngir bañ ñu xiif jàppale baay taxawu baay ci nga mësane siiwal sa mbaax day war na ma yow sama yaay baay nee na ma bi nga fi jóge wéetal nga ko nee na ma yaa doon xelam fonkoon ko lool doon wéttalam gunge na la ñaanal na la te seedeel na la ci sa mbokk yi yooy seede yaay booy yàlla na doon ci yow aljana
xol bu rafet laa xam ci yow am fayda lool te diisu lool laa la xamal bëgg njaboot ak fonk baay yaay man de lii laa xam ci yow man sama yaay mooy sama xol yaay nag ma baal sama yaay sa doom moo lay wayal di la wayal ndax sa joor yow def ci ñun ba ñuy daw ba tey man fekke naa fu la baay waxee bàyyil nga ba te booba sax ka nga joteel day moo la tooñ waaye dëgg ndigal ak fonk baay taxoon nga baayoo sama yaay jëf joojule yal na ko fayoo ji aljana jooy nañ la yaay waaye yërmande moo tax ñu jooy du njàqare ndax yow sa mbaax dalal na xel daa metti rek doom yéene yaay lu mu sottalul kon waroon nga xaar ba fekke daal sunuy njëriñ yàllaay ki xam la gën ca jaamam bay jubal lii moo waral ñu jooy la yaay duñ ci sore yawmal xiyaam buñ fa dajee man maa ngi ñaan yàlla borom bi mu yombal ma man laa gisaat sama yaay sa doom moo lay wayal di la wayal ndax sa coono yootal ci ñoon ba ñuy daw ba tey doom nag ndey jala boo gëjee ngeerey saxaat yaay dund rekk ku jur sa bopp deewuloo nampal nga ñoo ci sa meewu baax bi ba fer na ñoo nga soog a dem fekki la ñaawal jikkoom jeex na fee seytaane sax bu may sonal ci xel mu ñaaw ma lay xalaat daw gàcce yaay dellu gannaaw waxin la yaay man sañu ma xalaat lu ñaaw damay xalaat sa tedd nga tax jomb naa di def lu ñaaw rakk sama bés boo sëyee royal ci yaay jikkoom yi lee boo ko royee daañu la naw man maa ngi ñaan ëllëg ci biir doom seede la mbaa mu woyal la say jikko ni ma ko defee sama yaay
fàttalikuna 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 na su weeru koor masaana jot fàttalikuna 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 na su weeru koor masaana jot ca fajar la daan jóg fajar la daan jóg di seet njabootam sama yaay ca fajar la daan jóg di seet njabootam mu yore potu ndaawam dugg sunu néeg ya mu yore potu ndaawam dugg sunu néeg ya ku ne mu ne naanal te nga jógu waaja ku ne mu ne naanal te nga jógu waaja man mësuma gis ku fonk njabootam ba mel ni sama yaay ja nanga ñu yare woon jóguñu ci ba tey sëyiw ga jóguñu ci ba tey sa mbaax ga jóguñu ci ba tey sëyiw ga jóguñu ci ba tey sa laabiir ga jóguñu ci ba tey ay sa mbaax ga ñun jóguñu ci ba tey sëyiw ga jóguñu ci ba tey sa mbaax ga jóguñu ci ba tey sëyiw ga jóguñu ci ba tey sa mbaax ga jóguñu ci ba tey sëyiw ga jóguñu ci ba tey sa laabiir ga jóguñu ci ba tey ay sa mbaax ga ñun jóguñu ci ba tey sëyiw ga jóguñu ci ba tey jóguñu ci ba tey jóguñu ci ba tey